bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin mbokki réew mi mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare seen télévision Touba TV télé bi lekkal askan wi ñu ngi fii ci Touba al Boukhatoul Moubarak ci pàkk bu tedd bi nga xam ne mooy Daarul Minan di barabu Cheikh Ahmadoul Bachir Mbacké sëriñ bi tam mi ngi fii ci biir incha allahu taala xam ngeen seen télévision Touba TV fan yii yëpp bi sëñ bi joxee ndigal ci li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi ci mbënd mi yàlla def na bi mu ci tàmbalee rek wane yoon wi télévision Touba TV sunu jëwriñ sëriñ Amadou Mbacké Faye yàlla na yàlla dolli ko wér dolli ko kattan dolli ko tawfeex ak mboolem équipe bi nga xam ne ñu nekk ci télévision Touba TV bi wax dëgg yàlla tam am ci taxawaay bu rafet ànd koog sunu directeur sëñ Pape Diène ak itam équipe bi nekk Touba ñu ànd koog ñoom itam ci liggéey bi ci mbënd mi ànd koog sëñ Jibril ci wàllu mbënd mi gis nga li ñu doon wane lépp tubaarkàlla macha allah waaye nag xam ngeen ne jot nañ cee dajale ci ay koppar ci ay bis yi loo xamante ni teg na ñaar téeméeri millions yu tegal léegi nag loola tax na tey jii lañ ko waroon a jébbal ku tedd ki muy dëppook altine tomb gi tam fanweeri fan muy le 30 ci weeru septembre wi waaye dëppoo gi tam ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru rabiul awwal mi weeru gàmmu nga xam ne ëllëg mooy ñaar fukki juróom-ñaar incha allahu taala kon tey jii lañ fas yéene ànd ak kilifa yi ngir mën koo jébbal liggéey bu am solo boobu ànd ko suñu jëriñ si Amadou Mbacké Faye kon ñi ngi koy séentu léegi rek incha allahu taala sëñ Jibril waaye nag directeur moom agsi na léegi ak sëñ Cheikh Anta Samb ak sëñ Pape Diène ak seen dara leen jël ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom bu ñëwee rek dañ leen présenté mbokk yi nga xam ne jot nañoo teew ànd ak sëñ Amadou Mbacké Faye ngir mën a indi liggéey bi nga xam ne jaar na ci ay yoxoom moo xam xarit la wala soppe la wala wëlër la wala andi jàmm la wala itam njabootuk boppam ci boppam ak it ñi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bi ak mboolem soppe yi télévision bi ak ñeneen ñoo xamante ni wax dëgg yàlla moom buñ déggee mu woote dara rek dañ ciy fas yéene daal di jëf kon ñuy jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo seqoon liggéey boobu ba tey ji ñu war koo jébal ku tedd ki Cheikh Abdou Mountakha El Hadj Faye ci war ma sëriñ Saliou feggoog sëñ Jibril Khoule dañ fas yéene ànd ak yéen mbokk yi ci lépp loo xam ne root na fi incha allah yàlla ñu ci yàlla defal ndam loolu ñu tawfeex loolu ñu sutura loolu ñu xéewal barkeel lépp nag bay leneen liggéey itam ñëwaat lépp ñu ànd ko ci ak seen télévision Touba TV kon mbokk yi ci kanam incha allahu taala bismillah. jëwriñ moom itam mi ngi nii yegg si na ci jàmm jëwriñ mi ngi topp ci sëñ Bass Abdoul Khadir ngir liggéey bi nga xam ne moom lañ fas yéene daal di indi ngir jébbal ko ki nga xam ne mooy sëriñ bi sunu directeur itam mi ngi ànd ak ñun muy ki nga xam ne mooy sëriñ Pape Diène mi ngi ànd ak ñun waaye fekk na fi sëñ Mamour Mbaye moom it tubaarkàlla ak ñoom sëriñ Cheikh Anta Samb tubaarkàlla ñoom ñëpp tubaarkàlla yegg si nañ ci jàmm ak salaam muy équipe bi nga xam ne sëñ Makhtar Mbacké itam gis nga ko mi ngi nii itam ñoom ñëpp agsi nañ ci jàmm ak salaam fas yéene ànd nag ki nga xam ne sëñ Ablaye Mbaye Peex moom itam tubaarkàlla bokk na ci délégation bi ñoom ñëpp itam ñu ngi fi tubaarkàlla kon nag yaakaar naa seen télévision Touba TV ni leen ko waxee woon rek fas nañ yéene lépp loo xam ne jot na fee rot danañ ko ànd ak yéen incha allah wan leen ko booba léegi ni ngi leen di xaar sëñ Ahmadou Mbacké Faye mi ngi noonu tubaarkàlla wàcc wax dëgg yàlla ñi ko di koy sant te di ko ñaanal suñu borom dolli tawfeexam dolli suturam dolli aar ko sàmm ko te yiir ko wax dëgg yàlla ndax liggéey bu rafet la def sëriñ Cheikh Oba liggéey imam sëriñ Lamine sëriñ Abdoul Khadir ñoom ñëpp ñu ngi fi ñëw nañ ci jabootu boppam lii lépp lekk liggéey bu rëy boo xamante ni sëñ Amidou Diop moom itam tubaarkàlla ñoom itam mi ngi ci liggéey bi moom ñoom ñu ngeen gis tubaarkàlla incha allah di sant yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne mooy liggéey bu mel nii nga xam ne def nañ ko di plateau yu am solo fële ci télévision Touba TV ba ci sëñ Jili gis naa ko itam sëñ Jili moom itam tubaarkàlla moom itam mi ngi noonu tubaarkàlla gis nañ ko ci biir xanaa kon di ànd ak mbokk yi mën a dugg ndànk rek ngir ànd ak mbokk yi ci seen télévision Touba TV mu doon addi joo xam ne ji yaatu la wax dëgg yàlla kon sëñ Jibril tubaarkàlla délégation Bangok tubaarkàlla directeur yi ngi noonu sëñ Amidou Diop yaa ngi siyaare Diop li watanin bi nafa ma xani waxaadani lay bi taxalli min baadi ma xasaba bi taxalli jotaay bi nag jotaay bu am solo la doon boo xam ne nii sëñ Jibril dana yéeme lool wax dëgg yàlla délégation bi nga xam ne ñëw gis naa ñoom sëriñ Cheikh Ibra sëriñ Samba Diaw ñoom walis waa ngi noonu ndeysaan gi nga xam ne moom la ñu def ko Paris nga xam ne mooy addee ji jëm ci nag mbënd mi nga xam ne nii mooy
mbënd bi nga xam ne am na ci Touba mu doon nag loo xam ne lu yéeme la wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ànd ci délégation bi nga xam ne ñoo daan toog ci plateau bi di woo nit ñi di leen xeertal ci sëriñ bi ngir ñu indi seen i koppar ci li nga xam ne mooy digal li Baye Cheikh Samb mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ moom itam tubaarkàlla mi ngi ci biir délégation bi loolu lépp nag di liggéey bu am solo fi mu ne ñi ngi xaar ni nag ku tedd ki muy sëriñ bi génn incha allahu taala rendi sëriñ bi incha allahu taala ñi ngi xaar sëriñ bi ngir bu yegsee ak jàmm sëriñ Basiru mi nga xam ne bi tu sëriñ Mbackiou mu itam ñoom ñëpp ay jarbaatam njabootam wax dëgg yàlla di ay jàmbaar ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi waxtu wu ne guddi ak bëccëg lii lépp nag ndam la waaye dañ cee sant Serigne Touba bu baax a baax a baax ci wote bi nga xam ne mooy itam wote na ko en tant que koo xam ne moo jiitee Ndakaaru ak li ko wër toogal fa Serigne bi ci kàddoom bi mu wootee liggéey bi rek mu daal di moom itam woote ngir ñu ànd ak moom liggéey bi waaye mel na ni suñ borom defal na ko ci tawfeex ba amee na ko ni nga xam ne wax dëgg yàlla am na solo lool mel na ni sëñ Moustahine Mbacke mi ngi noonu di génn sëñ Moustahine moom nag daanaka ay lépp rek ñu sant ci bu baax a baax a baax a baax mooy nuyoo noonu sëñ Moustahine Mbacke moom sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Bachir mi ngi nuyu sëñ Bachir nuyu ak sëriñ Ahmadou Mbacke yu bokk ci përëg yi Cheikh Ahmadou Mountakha moom it di jàmbaar lool tubaarkàlla di doon koo xam ne ku ñu ràññee la ci ab liggéeyam mu jàppale sëñ bi ci fànn yëpp di jàmbaar lool doon ko dal waaye itam doon ko yaru ñu koy siyaare bu baax a baax a baax dafa mel ni nag lii nag dafay dellusiwaat ci tubaali xaddin muridin saadixin lahum wa bi xidmatin ci xidma gi leen toll bi xidmatin aw bi xubbin ndax bëgg gi moom kenn werante wu ko moo waral xidma gi di tey ñu def ko definu mel nii ngir indi baat bu mujj bi muy aw hadiyaati muy addiya ji nga xam ne moom lañ dajale gannaaw bi ñu bëggee daal di xidma nag dajale ko kon mbokk yi ci kanam tuuti rek danañ ànd ak yéen incha allahu taala. waa kay gis ngeen nag noonu walis bi nga xamante ni moo def addiya ji moom lañ teg noonu ci kanam da koy daal di tiim incha allahu taala ñu santal yàlla bu baax kon walis bi noonu yi sëñ Ibrahima mi nga xam ne nag gis ngeen ko noonu Ibrahima jarbaatub sëriñ bi la jarbaatub sëñ Ahmadou Mbacke la ndeysaan ok sëriñ bi yegsi na ci jàmm sëriñ Bassirou nuyu na ko sëriñ Mbacke fay ngi noonu itam di ko nuyu ndeysaan nee na ñuy siyaara ñëpp nañ ko jox ab siyaaram sëriñ Moxtaar mu sëñ Mamour Massamba mi ngi nuyoo sëñ Mbacke yi nuyoo na sëñ Cheikh Anta Samb ñoom ñëpp a ngi nuyoo noonu ndeysaan bisimilah sëñ Modou Mbacke noo ngi ànd ak sa jëwriñ ji muy sëñ Ahmadou Mbacke yu jaar ci sa rakk ji liggéey moom moo yemb ci ni nu ko foogee sëñ Mbacke yu ne nañu ñëw ànd ak yow nu jox sëñ Ablaye Mbaye Peex kàddu gi waaye toogaay bi noo ngi ñaan yàlla na yàgg yàlla na nga yàgg ñun ñi nga xam ni ñun la ñuy jot àddina bépp bëgg nga yàgg fi Sénégal am nañ sag bu rëy bi ñu la amee te am la mooy am Serigne Touba kon li ñuy def mooy bàyyi El Hadj Abdoulaye Mbaye Peex ak kàddu gi jëwriñ mi ngi ànd ak Serigne Cheikh Balla Samb ànd ak sëñ Samba Diaw ànd ak sëñ Abdou Khadr ànd ak imam Cheikh Guèye ki nga xamante ne mooy Serigne Makhtar Mbacke mii di sa rak sëñ moom sëñ Maam Mor moom sëñ Massamba ok rakkam ok moom sëñ Maam Mor moom sëñ Massamba ak mboolem mépp sëñ Jili Ba ok ok jëwriñ dina àggale lépp kon nu bàyyi ak sëñ Ablaye Mbaye Peex kàddu gi siyaara Mbacke ñu ngi siyaare bu baax liggéey bi toll na ci fukki fan ak juróom mu ubbi télé bi joxe ko def gratuit ni nañ liggéeyal Serigne Touba waaye bu ci benn programme amati ba sëñ bi am li mu bëgg
daal di ubbi télé bi jox nu ko guddi gu jot daanaka 3 heures la ñuy tëj taalibe yi di joxe seenu ñaq di joxe seen addiya kon yombalal na leen ko ba ku ne mën a tabbi ci liggéey bi waaye bi liggéey bi sontoo nag mu jël alali boppam teg ca jël alali ci li muy liggéey promobile bi muy liggéey mu ne lii may liggéey dañoo war a liggéey sëñ Tuubaa jël ca loola teg ca mottali ko ba mat li mat dana la wax lim bi mu ne ñëw leen nu ànd nag jox ko sëriñ bi jëlale naa lii mu def waaye taalibe yi bëggoon a ñëw bëggoon a liggéeyal sëñ Tuubaa fexe na ba ñu liggéeyal sëriñ Tuubaa jaaree na ko ci télé bi mu ñëw ci loxoom Mbàkke nag Mbàkke yu ngi nii la Cheikh Abdou Khadir sa waajuru tedd waa waxoon ne alal du xam nu muy def du xam nu su koy def borom alal du seetaan alalam di yàqu bisimilah Mbàkke. jërëjëf ñun ñi nekkoon ci télé bi Mbàkke fukki fan présenté leen di tudd leen toog ci télé bi ba 3 heures ànd ak Ablaye te lépp ngërëmal sëñ Tuubaa rek lañ ci sàkku faaw ñu seere tuuti murid yi day Mbàkke jëf nañ ci lool ndax moom daa yéene ñëpp aw yiw te xam na ni yow aw yiw rek ngay woo ñëpp bunt bii la sëñ Tuubaa tijjil muy junnatu liman nazamahu te sëñ bi fagguloon la ko te mu xew ci lii sa mbir yàlla na yàlla guddal soo fan lii junnatu liman nazamahu sëñ bi la ko faggul ci yow la xewee ci yow la njëkk te ku ci tabbi am ngërëmal sëñ Tuubaa ndax yow sëñ bi rek nga xolloo nit ñi xolloo woo kenn ku dul sëñ bi kii nag sëñ Tuubaa ko sàkk boole kook boppam ngeen yàgg lool nga gën koo xam ñëpp ndax li nga xam ci moom bari na lool ñun xamuñu ko waaye nag mën nañoo seere leen ci moom liggéeyu sëñ Tuubaa bi jaral na ko bakkanam jaral na ko lu ne ñun ñii de nekk télé bi dañuy fay ba noppi waaye dañuy neexal bis bu set ngir bëgg ñu toog ba 3 heures bañ a tëj télé bi te nag wax na ni moom moomul télé bi sëñ Tuubaa ko moom kaddu sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa ma ko dénk Mbàkke ñun nag dañuy ñaan saw fan gudd lool ndax l'islam bi yëpp ñun nag sëñ Amidou sëñ Mamour ñun ñëpp rek sëñ bi gis nañu ñun ñëpp bi mu ñu gisee dugg nañ ci boppam dañuy ñaan saw fan gudd lool ndax ni l'islam doon puuk réewal sëñ Tuubaa noonu la lay jamono ji di puuk réew sëriñ Bass jërëjëf Mbàkke jërëjëf maa ngi jéggalu bu baax Mbàkke li ñuy njëkkee rek mooy jéggalu ak tuub ci waxtu wi ñu toll ndax guddi gi ak fi nga toll ci jamono li ñuy njëkkee mooy indil la ñaan ak cofeel ak xër gi nga xam ne ni àddina gépp xër nañ ko ci sa jëmm ji te dara warulu ko muy sa mbaax gi nga baax lii nga xam ne ni xew na ci àddina si waxtu woo xewee nga yëkkati wane ne man maay seen kilifa maay seen jëwriñ maa leen jiite yëkkati teg won ñu yoonu kaay leen liggéeyal sëriñ Touba fi ma nekk laa bëgg ngeen ne fi ngërëmul sëñ Touba liggéey moo koy joxe ngërëmul sëñ Touba pas-pas moo koy joxe tax moom mii nga xam ne nii ko maam Cheikh Anta waxe yaa ko gën a xam ñëpp laxasaay gii nga ko takkal ak lii mu indi raam na miraara siyaare si la wala ak mbégam ci yow ak yeesal ak jébbalam ci yow joxe ko waaye bëgg noo dimbali moo waral bi nga jëfee jëf ji mën a toogaay amut lu nu am ku nu am lu nu xam nañ ko yëkkati dem daba ci sëriñ bi ne ko noo ko sof ci sa jëf ji tax mu jël télévision bi promobile SOSES promobilière ASS mboolem kër goo xam ne kilifteefam ci moom la ne mu ne dajale leen li ngeen am te xam nañ ne lay jóge ci ñoom ci moom mii lay jóge mu ne nañ ko jël buñ àndandoo buñ noppee ñun mbokki taalibe bi yëpp ñu àndandoo raam dem ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaar fukk nga ci dërëm a ngi ci téeméer a ngi ci junnee ngi ci million mi ngi ci waaye daf ne mën naa ko def waaye damaa bëgg ñun ñëpp nu àndandoo raam ñëw ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesal sunu yaakaar ci moom ak sunu njébbal ne ko ñaanalal taalibe bi yëpp jàmm sa mbaax gii Mbàkke nga baax ak yéene gi nga yéene àddina sépp aw yiw yéene leen ngërëmul sëñ Touba moo waral kenn ku ci nekk mu jël kàddoom ak ngërëmam raam indil la ko tey ji lii defuñu ko ngir sofe ko lii ngay def dañ koo def ngir dabe ci sa mbégte ak sa ngërëm ak sa bànneex nu bëgg Mbàkke nga ñaanalal nu ko salaamaaleykum sëñ bi Mbàkke xanaa di jéggalu rek ndax lii diis na lool ci ñun yëkkati la rek diis na lool ci ñun waaye nag pexe amut moo tax mu gën a gàtt rek mu gën ñi ma àndal ñi ñëpp ku ci nekk am yéene bëgg a wax sëñ Maxtaar mii nga xam ne day sa lépp te nekk fee fa man nga xam ne daa mu sëñ Mamour mu sëñ Massamba sëñ Cheikh Guèye nga ne le ak sëñ Jili Ba ñoom ñëpp ak njaboot gi yëpp rek
ñoom ñëpp ku ci ne daa am yéene dama xam ni nii ñu ma ko defele sax moo gën ne bëgg noonu a yaatu ñëpp bëgg a ñëw ndax jàkkaarloog sa jëmm ji rek te bëgguñu dara lu dul nga bëgg rek di jéem a dàkk sa bëgg ndax xam nañ ni sa bëgg mooy bëgguk Sëriñ Tuubaa yow amoo ñaari bëgg genn bëgg rek nga am muy sëriñ bi nga bëgg nag am nga ko te di nga gën a dajeek moom waaw bu fekkee ni taalibe am na dara ci sëriñam te ñun Sëriñ Tuubaa rek lañu Sëriñ Tuubaa moomu ñu am nag ñoo ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci sa jëmm ji ak ci sa toogaay bi ndax yaakaar yi jullit yëpp ci yow la ne dootul yoonu murit sëriñ bi ëpp na foofu ëpp nga foofu li ñuy wax amirul mominin ku la ko tuddewul it moom nga ndax amirul mominin day àtte diine àtte àddina ku jaaxle ci àddina fii lay ñëw ci sa kippaar gi te nag suñu yaakaar ju tedd ja moo ko mas a wax nee na lépp fii lay firiñ ci ko nga man ñëppit nag ci diine ji te mu yàgg te du tey sa toogaay bii kon toogaay booba rek lay firi ñun nag bu ñu waxee day ëpp walla mu am nu mu def ci ñun waaye day lii ma waxoon it dama koy tuub bëgg nga tuubal ma ko ndax yaa ni woon sama kilifa dama koy baak boppam ba kook sama bopp te am na lu ma rëcc ba waxoon naa ko Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne yaa ma boole woon ak moom liggéey te booba ba léegi luy doxal liggéey bi kanam rek waaye nag daa mel ni sañ sa borom a leen boole jikkoo ndax gestuwul merul wérantewul xuloowul li mu bëgg mooy li nga bëgg rek ak nu mu ko mën a fexe mu dal ci kawam ba nga am ko dina ko fexe ba nga am ko ñu nit ca loola la ñu tàppe rek bëgg nga bëgg rek ndax sa mbëgg xam nañ ni mooy bëggum sëriñ bi te bëggum sëriñ bi mooy mbëggum suñu borom li nga ni woon dafa jot ñu xam sëriñ bi xam na mënuñu koo xam nag mu ne su koo xam waaye mën nañoo xam lu bari ci sa jëmm ji ak saw doxalin ak ni nga mel ak nii nga dimbalee réew mi di yaakaar yi ñëpp nag du yaakaar yi murit rek nag ëpp na foofu ma ni woon neel sëriñ bi bum ñu yërëm ndax xam naa sa yërmande gi ni nga yërëme taalib yi ni nga yërëme jullit yi waaye murit yi dañu ni dañoo bañ a tàyyeel te nga yërëm leen ba yërëmaande bi bëgg a ëpp ñu bëgg a def dara Mbàkke sant leen ndax sa njaboot gi yow rek la ñuy déglu balaa leneen a am ci ñoom yoon ndax njaboot boo ko liggéeyloowul bu leneen mën a am ci moom yoon yow rek la ñuy déglu te loolu yow rek ko man nee naa sëñ bi sax wax na xëy na daa téléwul ni jox leen wala def leen nangam waaye bu dara amee mu ni maa ci def lii moo lay won ni bëgg na loolu waaye sa kàddu rek la nit ñi bëgg a dégg loo bëgg ñu def ko Mbàkke bul xaar kenn loo bëgg ñu def ko te dañ koy def ni nga ko bëggee yow rek la ñuy déglu loo bëgg rek ndaxte ak ruu moo ëpp jëmmi nit moo ëpp alalam te ruu gi nga moom kon bu ñu baax lii nga xam ne ñoo ko yor te yaa ñu ko jox muy dem fenn foo xam ne fii du la neex te boo wootee ñu jox la ko loolu rek la ñu bëgg yërmande gi Mbàkke na doon yërmande leneen waaye bu mu doon yërmande poos yi ak ñaq wi liggéey loo ñu laaj ñu indil la ko loolu yow rek la ñuy déglu loolu nag laay tuub ndaxte sëb sëriñ doo ko digal doo ko nu mu tëddati maa ngi koy tuub waaw alhamdulilah noonu la baax alhamdulilah nee na soññe rek waaye sax bas mii lu ci bari moo ma ci jiitu def ca xelam def ci itteem def ci fitam bu rëy moo ma cay xiir lu ci bari ci lu demee noonu moo ma cay xiir man loolu man yàlla ma bind noonu jikko man maa teg kenn waaye nag lu demee nii lépp bu ci mën a doon rek bu sottee rek mooy ki nga xam ne moo ma ci moo ci soññ bu baax loolu la nga wax ne taalibe yi dañ leen di teg
nag tabarakallahu am na pëste waaye nag dafay jaaroo nekk ay kilifa itam nag waaw waaye loolu lépp rek alhamdulilahi rabbil alamin yéene na ma ko njëriñ la yéene na ma ko waaye ma ne soxla naa ko loolu rek àggale kon de alhamdulilah Mbacke waaw loolu Mbacke waaw ñëpp xam nañ ko waaye fitam wii ak ni mu mel bu amut woon ku mel ni yow kilifa ku mel ni yow du fa yegg fitam wii ngay wax ak lii mu la yéene bu amuloon kilifa gu mel ni yow du ci yegg mukk ci àddina xelam xalaatu ko yow la dangaa baax rek di ko joxe lii ngay joxe yow mi ci yow mii la jógee rok ci moom rok ci man rok ci taalibe yi yëpp nag yow la rek de du kenn de Cheikh Ahmad Bachir mii du moom du ma sàmba du ma demba yow la ndaxte ko am kilifa gu mat kilifa loo mën a jëfe lu dul na mu toll wàcc nga ko te it moom ñemewu ko waaw ni mu ko ñàkkee ñime nag lañ ko ñàkkee ñime ñun ñii dama ne Mbàkke liggéey loo ñu say outil lañu say soldat lañu kenn xajul ci sa liggéey bi dul yow noo ko bëggee ñu defe ko noonu noo ko bëggee rek waaw noo ko bëggee rek noo ko bëggee noonu lañ koy defee ndax yow Mbàkke yaakaar yëpp dafa daju ci yow te murid yi dem nañu ba takkuwaat jeneen takku boo xam ne gii man xam naa ni mosuñoo jóg nañu jógin woo xam ni sa toogaay bii rek ak sa fit wii rek ak sa ngor gu ak nii nga bëgg leen nu mu tuddati am lii maa ko nu mu tuddatee loolu sëñ bi dimbali ñu rek Mbàkke waxal li nga bëgg rek noo ko bëggee ñu defe ko noonu waaw ndax yow day kenn du xalaat mukk jël dara di xalaat lenn lu dul na yegg si fi yow rek moom la jafe-jafe bi ñuy am mooy mu mën a yegg si ci yow te it nga ñaanal ñu nag sëriñ bi dimbali ñu ba ñu gën koo mën a liggéeyal waaw loolu dimbali di ñaanal ñu ñun amatuñu genn ñaan ndax lu mat a ñaan sëñ bi ñaan na ko fii di mu dégg waaw waaw liggéeyoon ñu rek loolu rek la ñu bëgg ñun ñëpp lenn la ñu bëgg nekk si ci yow rek nañ dégg sa baat ak sa kàddu rek nañ déglu rek ndaxte Mbàkke fii nga egg ak ñun sori na lool te yaakaaruñ ko woon ndax jamono li fi dox bari na lool at yi ñu génn li fi dox bari na lool waaye bu dul woon yow lu bari lu ay nag Serigne Touba du ju mukk Mbàkke kon ñuy ñaan nga yàgg fi te wér te ñu di nga dimbali ñu nag ndax liggéey bi li fi des li ëpp solo mooy sab toogaay li ci ëpp solo mooy nga ne fi rek ne fi suñu kanam ndax yow Mbàkke koo ne fi kanamam du rëcc du rëccale du ragal du yaafus du tàyyel te loolu la sëñ bi bëgg te yow am benn bëgg-bëgg nga mooy li sëñ bi bëgg rek Mbàkke xoolal ni nga dekkalee xasida yi sëñ Tuubaa yi mel ni démb lañ koy doogu bind xoolal ni nga ci xiire taalibe yi rek ak nii nga xamee ni ku ci nekk ngi takku ba bi may dugg ci oto bi di ñëw nit ñaa ngi may dab ni ma mbaa demagoo mbaa nangam man leen déedéet lii kat day am lu fi nekk loo xam ne lii waaye sëñ bi kat liñ ko bëgg a liggéeyal du dindi am ndox fii du tàng ndox di sànni sëñ bi daa am ab liggéey boo xam ne bii moo koy liggéeyal boppam kuy ñëw fekk ko ci ñu takku nekk fi kanamam mu ne ci suñu kanam def ñu nag ay jumtukaayam ndax ñun Serigne Touba bi ñu yàllay sàkk Serigne Touba tax mu sàkk ñu te yaay Serigne Touba kon Mbàkke dimbali ñu liggéeyloo ñu loo bëgg ñu def ko ndax yow wóolu nañ la xam nañ ni luñ la jox sëñ Touba lañ ko jox lii nga wax ci Cheikh Amadou Bachir mii wax ko ci njabootug sëñ Touba gii ci yow mii la ne ndaxte dañu ni bu tegalay bool jekkee bool ba jiitu la kon Mbàkke ñoo ngi yemale foofu kàddu gi ndax guddi na am nañu ñëwante bi rek waaw jërëjëf Mbàkke lu la sëñ Abdou Khadir bëggee woon ne wan nañ ko tey sëñ Abdou Khadir bëgg na la lool di sant sëñ Abdou Khadir bëgg na la lool nu mu la bëggee woon ba fekk la mbul wan nga ko tey mooy Bachir mooy Cheikh Bachir duma ni ñiy dugal seeni addiyee ci lii ñooñu ñoo la war a sant Mbàkke ñooñu ñëpp la nag ak ku mu mënti doon du ma ni diw du ma ni ma sàmba
du ma ni mbàkk yi du ma man doonuma ci dara ndax de wolof day wax ginaar ak i nenam borom ginaar gee ko moom man lu ma am sëñ Tuubaa ko moom waaw moom sama lépp ba nga xam ne mbàkki sama lépp moo ko moom te sama lépp jox naa la ko waaw jox naa ko sëñ Tuubaa waaw lépp nag mbàkki bëgg rek nga ni ñu jóg leen rek waaw li ubbil si def naa ñaat xamatuma sax ñaata sax ñaar fukki téeméer ak ñaar fukki 226 millions. ñaari téeméeri millions ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaari téeméeri millions ak ñaar fukk ak juróom-benn. 226 millions. 226 millions 129 400. 129 400 moo ci topp. ok. xam naa ni ñoo ngi may woon leneen lu ma dabit. leneen lu ma dabit ñëw. waaw. bu nekk tàmbale. waaye nag li ñu bëgg Mbàkke mooy. li ñu bëgg mooy Mbàkke. la ma waxoon ci di ko waxaat rek. dimbali ñu bu ñu yërëm ci poos yi. waaw dimbali ñu rek ah. waaw li nga dégg moo fa tax a tontu waaw waaw kon mel ni kaddu yi daanu na ñuy war a teewlu kaddu yi Cheikh Abdoul Bachirou ñu déglu Cheikh Abdoul Bachirou. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu sëriñ bi dañuy yëkkatee kaddu yi xam naa kaddu gi sax xaw naa suufee ndax dañoo bàyyi ko ci ndigal lu mu yéenoon ci yëngatu maam Cheikh Ibrahima Fall fa lañ bàyyi ko ñëw fii kon ñu ngi ñaanal sëriñ bu baax mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér ndax li sëñ Mbàkke yu seere rek mooy yéeg-yéegu xolu taalibe yëpp te gëm na itam bëggu sëriñ Tuubaa la ndax keroog ba xew-xew bi xewee sëriñ bi fekk naa ko ci xaal bu kawe ci yërmaande ju mu am ci nit ñi ba attana jël alalam jëpp sax jël ko def ko ci liggéey loola nag kon day mel ne lii nga waxaat fii léegi mooy yëgeegu taalibe yi ndax ñu fi jaar ñëpp loolu lañ wax ndax jëkkut bi màggal Tuubaa gi bëgg a jëm bi ndox mi taa waa nga bis wax dangaa mel ne ko xaalu ne ma nañu sëñ bi dimbali joxe ndigal ñun taalibe yi ñuy liggéey dëkk bi defar assainissement bi kàddoon képp la ñu diglu loolu jiit na màggal Tuubaa bi kon bu yàlla defee xew-xew ba mu amee keroog ba mu agsee baat bi ma sëñ bi jëkk a wax mooy lii kat doontul lu mën a xaar dama ko bëgg a tàmbali rek kuy ñëw fekk ma ci kon loolu fekk nga ci sëñ bi kon nag mi ngi lay sant bu baax ndax xam na sa xol ndax sa digg moom yàgg na xam ne ci yow lépp xam na ne sa lépp suñ Tuubaa rek looy def rek lam la seere loon rek ne mën ngaa boo ko mënoon mboolem luy àll ci àdduna nga dajale ko liggéey di ko suñ Tuubaa loolu doy na sëkk seere ba ñu ubbi ma saali gi lam moo yóbbante woon ne la naa la wax ne muy ñëw indaale la ngërëm suñ Tuubaa loolu amul dara luñ ci mën dolliwaat loolu ñaanal la li nga ko bëgg a liggéeyal te parce que yéene ànd ak moom ndax naali kat bari na tëri na sumb yi réy na bari na lool yi ci kanamam kon nag nii nga waxee ku ko dégg dal nam xel te xam na ne foofu la taal bi suñ Tuubaa yëpp nag kon jërul guddal ndax suñ bi daal yenn ci daayira yi tey man xam naa sax yërëm laa tax waaye waxtu yi xaw naa métti ci moom te dañ ko war a sakkanal bu baax moo tax jotaay lu mu gën a gàtt rek moo ci gën te suñ Tuubaa moom wax ju bari amut solo li ci am solo mooy jëf ji rek ci am solo te gis na ko li mu la waxal bopp mi dégg nga ko nee na la xam na ne xam nga ko ndax xam nga ne mënta teg si noonu la ko yàlla bindee wax naa ko barki dem rek suñ mënta teg kenn dara noonu la ko yàlla bindee waaye nag xam na li ko war tamit ci kon na seen xel dal bu baax boo koo gis rek da nga xam ne sa aju fa te dégg ngeen baat bi mu wax léegi nee na suñ bi nii di ñu dégg donc kon amut lu yow
sëñ Mbàkke sëñ Ak Sa Samb moo ñu doon bégal ci xaside yi mi ngi fi sëñ Ak Sa Samb ak sëñ Xaadim Gueye amiin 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 sëñ Saliou Samb sëñ Amidou Diop sëñ Moustapha Kane amiin amiin Mbàkke amiin Mbàkke amiin Mbàkke ok ñu ngi fasaale ñëpp nag mboolem koo xam ne rek mi ngi seetaan ñu ngi fasaale ci barab bi tey jii borom dolli tawfiix te yàggal ko fi lool te mànd ko wér barkeb sëñ Tuubaa sëñ bi ñaan yi nu lay ñaanal fii ki feneen yàlla la bur yàlla nangul lépp amiin yi noohin alayhi salaatullahi nam gudde woon aw fan sa fan yàlla na gudde noone amiin yi yàlla na nga wér am cawarteeg doomi ñeent fukki at saa soo bëggee jóg ne ñokket waaxu amiin yi di dem ca tool yi di del si jiite waxtu yi fii ci jàkk yi ak ci yooyu jàkk amiin amiin kon nag ñu ngi taxaw ak promo bi te mu ci jàmbaar lool suñu borom defal ko muy borom xam-xam liggéey bi nag xalaat yu bari mi ngi ci moom nan nga gisee tey siyaar bi ak lii sëriñ bi wax mu nekk lu daw yaram. waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyoo bu baax sëñ Ama di leen nuyu tey jii nag ñu ñëwoon ànd ak jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ak mboolem groupe bépp waa Promobilière ak waa Touba TV àndandoo woon maa ngi wax ni sax di jàkkaarloo le directeur de ASS Goudiaby moom itam xam naa mi ngi ñëw waaye nag tey dañoo ñëwoon indil boroomam lim moom ndax gis nga ni ko sëriñ bi waxee ak ni ko Alaaji Mbàkke yu waxee ak ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu sëriñ Abdou Khadir waxee ca tim sëriñ bi ni mu ko tàmbalee xaaru ci kenn li ñuy wax naan junj moom doy na dafa jund jëf ñu topp ci kon moom xaayit la maanaam njiit la goo xam ne day jëf wan ñu ko Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ko léegi ne yëf yi moom amul wax jëf la jëf jooju nag tey moom lañ doon ñëw di feddali liggéeyal sëriñ Touba dégg nga li ko Alaaji Mbàkke yu waxee nee nañu sëriñ bi wax ñu jëf sa loolu moo war ndax sëriñ Touba sëriñ bi lépp mooma te sëriñ Touba moo ñu moom jëmm yi moom jëf ji te li may wax ne Touba li nga xam ne dafay xew nga xam ne day xew ci àddina amagul lu fi xew loo xam ne tën a murid yi ndax lépp ñaanu sëriñ bi la woon sëriñ bi moo daan ñaan fuyaadaat di ñaan ay ndox moomu ñëw mën nañ koo liggéey nañ cee jëfe ci yéene ndax ni mu ko waxee rek defe naa tey ji wax ji leen sëriñ bi nee na sëriñ Touba mi ngi nii di ñu dégg kon luñ bëgg lu nekk nañ ko ñaan diis ko moom sëriñ bi lu waay jëf ci moom rek gis na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha sàng loolu la jeexale wax ji daf ne sëriñ bi mi ngi nii mi ngi leen di dégg kon maa ngi leen di bàyyi ak sëriñ Goudiaby moom itam moo jiite ASS ñoom itam jëf nañ ci jël seen yéene waaye lépp nag doonoon nag loo xam ne day delluwaat ci Alaaji Mbàkke ndax defe naa ne moom groupe yi moom la bu dee Promobile moom la bu dee Touba TV moom la bu dee ASS moom la ba noppi nag moom itam mu jëlaat jëfam def ci ndax moom da koy faral di wax ci lu feeñ ak lu feeñu di wax ne moom Serigne Touba ko moom lu mu am tim Serigne Touba ko moom kon daal tey ñi ngi masawu ñëpp doon ñëw nag di wane suñu yéene ci liggéey bi sa liggéey bi day tàmbali rek waaye du jeexe fii day tàmbali fii ba fépp fu ñu sëñ bi wax rek ñu yem voilà ila yawmi diini haasa kon jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Goudiaby jërëjëf sëñ Goudiaby maa ngi lay siyaare bu baax yaakaar naa ne gis nga lii tey dafa naa jotaay bi mel ni nag mosoo ko am waaw bii moom mosuma ko am bii moom mosuma ko am waaye li may waxaat rek di sant rek la di masawu coono waa Touba yëpp di wax ne li ma waxoon laay waxaat suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay nga xam ne mooy suñu kilifa moo ne lépp lim moom sëñ Touba ko moom ñun ñi ñëpp li ñuy def nii yëpp alal sëñ Touba la donc lim moom lañ delloo si rek muy ASS assurance di assurance la sénégalaise di Promobile di Soges di Promobilière lépp alal sëñ Touba la moo tax ñu dajale li ñu am yëpp moom mu teg ci li mu am ñun indil ko sëñ bi ngir jàppale ko rek ci liggéey bi ñu ngi woo mbokki taaliba yëpp ñu jàpp ci liggéey bi te xam ne lii yëpp sëñ Touba la yàlla yombal lépp te barke lépp incha allah. gën a présenté mbokk yi ndax ñu gën a xam yaay kan. waaw man de maay Papa Mapaté Goudiaby. macha allah maay directeur général Promobile. macha allah di aussi administrateur directeur général bu ASS assurance. macha allah di assurance la sécurité sénégalaise. macha allah mais ñaari société yëpp.
jëwriñ Mbacke yu fay ko moom. macha allah moo taxit may wax ni alalu sëñ Touba la. ci lu gën li ñuy def yëpp lépp lu waa Touba soxla rek. ci lu gën di la gërëm sëñ Ablaye Mbaye sëñ Ablaye Mbaye Peex moom toujours ñu ngi ci plateau bi di def liggéey bu am solo. bëgg la sëñ Abdou Khadir bëggoon Cheikh Ahmadoul Mountakha wane nga ko tey sëñ bi dafa jóge fii ñëw mbul yendoog moom njéeréer yi naaw ba bëgg a yàq togg gi sëñ Mountakha yëpp la ñëw ci moom wax ko sëñ Abdou Khadir ni nañ ci jàpp benn njéeréer jox ma ñu jàpp ci benn njéeréer jox ko mu ni nangam ni ko xër njéeréer yi topp penku bi muy dem Makka ni Basiiru mii doomam ji su ganee jamono tudde leen ko Cheikh Ahmadoul Bachir ñu tudde ko Cheikh Ahmadoul Bachir tey ba mu yor baatam sëñ Mountakha wax ko lii mu wax sëñ Bass Abdou Khadir lii ngay wax sëñ Basiiru mii sama rak ci fit wu rëy wi ci am ngor ak jom ñëw ànd koog ma te lu ma ko sant mu def ko mais li sëñ Mountakha wax sëñ Basiiru Cheikh Abdou Khadir la ku ne bëgg a dégg tey sëñ Basiiru dégg na ko nag moo tax siyaar bi tey nag ñun waa ko sëñ Abdou Khadir noo ko moom moo tax man nekkatuma fi. sëñ Touba ngi nii di dégg. waaw ni gees jëwriñ Mbacke yu fay ni ko li nga wax daal ci xel sëriñ Touba ngi nii duñ dégg. ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn yu tegal kon jëwriñ ku joxe milliard. macha allah addiyaam bu dee joxe naa lii la joxe. wallaay macha allah te it ba bi muy ñëw ni nga koy dab di joxe xaalis te daana fa fekk yeneen. xam naa ni daanu dellusiwaat. incha allah daanu dellusiwaat. jërëjëf xam naa nag bég nañ lool sëñ Ablaye xam naa nag yaakaar naa ne tubaarkàlla sëñ Massamba Diaw mi nga xam ne inspecteur yàgg nañ ko tuddee. loolu ci liggéey bi maa ngi sëriñ sëñ Cheikh Awa Balla Guèye ndeysaan ci yar bak tegeen yaa xam-xam ba tubaarkàlla xam naa danaa ko fekk fële incha allah taala su ma nee nekk sëñ Samba Diaw ak ñi nga xam ne ñooy section yeeg daayira yeeg jàmbaar yi tubaarkàlla nga xam ci lu bari sa diggante si Amadou Mbacke waaye si at bi defe naa yéem na la moom. waaw moom day tey yéeme na ndax sëñ bi dem na bi sëñ Mbacke yu di sant mu ne ko sëñ baa ngi lay dégg sëñ baa ngi lay dégg nag am na lu muy wundu kon sëñ baa ngi woon suñu biir te sëñ bi toujours suñu biir la sax lay nekk waaye ànd bi ñu ànd tey bi ndigal lay jógee ci sëñ bi mu def jëf ji mu jëf ju rafet ji te yàgg koo def ci la wootee moom Alaaji Mbacke yu woo daayira yëpp woo fédération yi Ndakaaru yi ak li ko wër yëpp ubbi télé bi ñu ciy def ay édition spéciale jëm ci lii lanu dajale woon nag mu jóge ci taalibe yi nekk ci fédération yi ak daayira yi daa jël lim boo xam ne ëpp na ko 4 ba 5 teg ci yóbbaale taalibe yëpp tey ku amoon yéene siyaar sëñ bi tey siyaar nga sëñ bi ndax siyaaral nañ la sëñ bi moo indi lii nag dugal ko ci liggéey bi wax dégg ngeen li mu wax fi mu ne dañu jaaywaat lu nu amaat indil sëñ bi waaye nee na sëñ bi tamit bu mu yërëm taalibe yi lu mu leen war a sant na leen ko sant ndax taalibe yi uti sëñ Tuubaa la loolu la message bi génnee umtuwaay sëñ Tuubaa la kon ñëpp dégg nañ ko takkaat nañ suñu ndigg ndax sëñ bi soññiwaat nañu kon ñu ngi sant ñëpp di sant nag Touba TV ndax ba mbir mi amee ba nëgë ni plateau yi yaatu na ba ñeneen sax ña ngi koy commencé di ko def lu baax moom bu ko keneen jëlee tamit lu am solo la kon yal na ngeen fi yàgg te wér bu baax a baax a baax ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax. jërëjëf inspecteur sëñ Samba Diaw dafa mel ni nag la ba ngoog yoonu géej gi jëwriñ lan nga dund tey ci siyaar bi ginnaaw nag plateau yeeg jàmbaar gi gars yi def yëpp tubarkalla waaye li nga dund tey moom yaakaar naa ne ñun ñëpp sax wax dëgg yàlla am nañ ci jël ndax sëñ bi dafa am mbégteem moom feeñal te ku ne xam ne ne guddi na te sonn na lool waaye teewul feeñal na mbégteem waaye rawatina bi mu ne nag Sëriñ Tuubaa ngi nii di ñu dégg jëwriñ. jërëjëf sëñ Afe jërëjëfati sëñ Afe li ma yëg ba man soppiku daf maa yomb waaye fii la gën a yombee Sëriñ Tuubaa leer na leen dégg nga ba tàyyi ñu ne wër na 2 dërëm mënu ko am ba dem ca sëñ wajja ba xemme moon balaan ma di nga dégg ci wala falu sëñ Musaa Ka ba muy wax ca maam Cerno dane sëñ wajja bu ko joxoon balaan ma Cheikh Ibra Faati lay yemal maqaama mbaamu yem ak Cheikh Ibra Fall bisub xayaama kon bu nu demee ba jamono toll fii
ñu naan addina bi dafa am crise ci addina bi yëpp kan nga gis kuy dajale lu toll nii di ko jox ki fi nekkal Serigne Touba wala ko koy jox kenn lii amul Makka amul Asie amul fenn lii ne dañ koy sant sunu jëwriñ ji nga xam ne ku ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba moom rek lañ koy sante noo ngi ñaan Serigne Touba yàggal ko yàggal Cheikh Bassirum sëñ Abdou Khadre nag dama koo dab léegi ne ko sëñ Moussa Ka ñaari baat la waxoon ngal doole Bamba du moroomum kàccoor ngaaxi tukal kenn du ko pendal mboccoor noobul bu engagé nag ba xeex ca guerre ba mënta nuroog civil keroog payor ba soldat yi nekk ci camp yi sax dégg nañ général colonel nangam sëñ Touba nag ku ci yekk nga xam ne dana la takkal grati àddina ak alaxira yàlla na yàgg sëñ Afee nuy bég lool ak sëñ Amidoune Diop sëñ Moustapha Kane sëñ Cheikh Anta Samb Cheikh Balla Samb kooku lañ waroon njëkk a tudd mention spéciale nga xam ne daf ñoo nu doon wéttali Baye Samba Diaw di nu wéttali ak imam Cheikh Gueye ci plateau bi waaye yow nag yaa nekkoon ci terrain bi fii ci Touba di xuus ci ndox yi di dugg ci géej yi léeg-léeg nga aw ci barax bi lu ne nga daj ko yaag sëñ Jibril Khoule mention spéciale ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sëñ soxna Marie Gueye ak ñoom ñëpp jërëjëf surtout Marie Gueye soxna Marie Gueye itam di jàmbaar lool ci liggéey bi ñu koy ñaanal moom itam muy ko bëri jàmm moom Gueye la sant waaye Gueyut jëwrin yaakaar naa ne yéen a nekkoon ci plateau bi wax dëgg yàlla ñu nekkal leen fii ngeen def liggéey bu am solo tey jii nag ñun ñëpp dégg nañu nan nga jàngatali ci kàddu yi gàtt ak noo koy tënkee incha allah. waaw sant bu baax rek sëñ Afé di la sant bu baax ci taxawaay bi ndax ñoo ko bokk da ngaa nekk Touba ñu nekk Dakar waaye dañuy jëlaat cant gépp jox ko suñu jëwriñ El Hadj Mbackiou jël suñu cant suñu lépp jaarale ko ci moom mu dem ci sëriñ bi ndax lii lépp buñ ko mënee am moom la. ndax dañoo wax ni am kilifa am na solo waaye am kilifa gu ko mat nag moo ko ëpp solo sëñ Moussa Ka wax ni doy loolu doy na Cheikh Bamba ñu doy abadan te mooy doy na xayru xalqulaahi billaahi kon ñu ngi ñaan ci barke bi sëñ Touba rek Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi waaye nag jëwriñ El Hadj Mbackiou Faye yàgg fi lool ba lii mu wax yéene ko sëñ bi muy bëgg gi mu bëgg liggéeyal sëñ Touba ba dégg nga ni mu wax sëriñ bi loolu mooy rek taalibe yi bu leen yërëm liggéeyloo leen ndax boo leen liggéeyloowul ñeneen mën leen liggéeyloo te taalib bi moom bëgg-bëggam ak yéeneem ak yaakaaram ak lépp mooy liggéeyal sëñ Touba sëñ Afé xam naa yi ci des bu ñu yeggee Dakar rek danañ ko fa mottali incha allah jërëjëf Cheikh Moustapha Kane ñu ngi lay santaat di la gërëm jëwriñ yow tam ñu lay santaat la baax gërëm la sëñ Maam Cheikh yow nag tey moom gis naa sab jël moom boo xam ne moom yéeme na du bàgg ci walaay ku jàkkaarloog jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha li ma yëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu man de li may wax doonul ay wax ak cant rek la cant nag feen nekkoon xat na waaye fa la moome woon waaye tolluwaay bii tey am naa ci yëg gu diis gu rëy jëm ji muy sëñ Mbackiou yi mii li ñu am ñeent fukki at maag moom kenn ku yàlla bind ci àdduna ku ma gën a xam amut démb de damay waatal nit fii ci saal bi yaa ngi toog ne maa ngi giñ ci sëñ Tuubaa ne amul kenn ku yàlla bind ngay murit ku gën a bëgg sëñ Tuubaa Mbackiou Faye amut ma ne ko dañ daan dem ci bureau maak moom toog ba borom bureau ba bàyyi nu fa nuy waxtaan ci sëñ Tuubaa moom mu wàcc dem dem yoonam bàyyi nu fa waaw booba gën na fee am kii kon nag man bu fekkee ne ànd naa moom Cheikh Mountakha ba lii dam nu billahi cant gu rëy la am jéem naa wax jéem wax mënu maa wax wallaahi barke sëñ Tuubaa waaye nga xam ne sëñ Mbackiou yi xam naa ne nag sagal ma ak teral ma rek moo tax nga jaar ci fii ne mënoo ko xam naa fi nga toll coono bi metti na waaye na nga xam ne jaar na lu ëpp loolu barke sëñ Tuubaa jaar na lu ëpp loolu kon nag sëñ Cheikh bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu jasaullahu an alislami xayra sëñ Cheikh noo ngi leen di nuyu bu baax booba tey damay daw kàddu yi ndax jitaay bi awma ci kàddu ci laay waxee ni ndekete làmmiñ wu rëy du waaraate déedéet ragal yàlla mooy waaraate bu nu masaa def jitaay ci buntu kër Sëriñ Souhaïbou
xam nañ sax loolu du leen neex waaye bu ne tëll buntu këram jëm si ci jàkka ji du fi fekk kenn te bu nu fa fekkoon duñu ko tere lu tax nu daw ak ragal yàlla nu dàq ku dul tooñ yàllaay ñëw moo tax duñ ko ñemee tooñ kon sëñ bi noo ngi lay siyaare ci jëmmi kookee pàkk bi nu toog man damaa wax ne bi ma jëkkee dugg Touba fii laa jëkk a dugg keroog bi ñuy julli jumaay ji fii laa ko jullee booba jumaay ji fees na ba fii waaye santati na bu baax ndax liggéey bii ñu woote muy liggéeyu xeetali jaam yi nit ñu sonn nit ku jaaxle nga jóg dimbali ko nit liggéeyu lu ñu toll ndax yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni fekk nga ku tiit wala mu jàq nga fexe ba mu deñ mbaa nga suturaal ko ëllëg yàlla dina la defal loolu kon nag yaakaar nañ ci lool payu yàlla ndax nit ñi sonn nañu lool kon bu Cheikh Mouhamadou Mountakha jógee xam ni mooy jëwriñu yoon wi jëkk yëkkati yëfam def ko ci loolu ab junj rekk la li muy tekki mooy na ci ñëpp def na ñëpp xettaliku na ñëpp dund ci jàmm ndax noonu la borom dëkk bi bëggee woon dëkk bi madinatu ilmin madinatu irsadin madinatu tafahum moom la defoon dëkk bi muy dëkk boo xam ne nii damay wax tuutul xale yi fi nekk man leen dëkkub kiis la boo fi jàngee mën a jàng lool te kenn du xam foo jaar ba mën a jàng lii may wax suñu blaat mi mën na ma cee seede ay xelee ngi woon ci sunu ron di jàng nga di leen tàmmal di jàng dem ba mu yàgg ñu raw la te xamoo rek fu ñu jaar jóguñu fii xëy raw la fuuf ci sunuy doom kon fii la yëf yi nekk fu mel noonu nag des ko war a waggar ormal ko mooy ormal sa bopp liggéey fi mooy liggéeyal sa bopp tey woon ni lii daa seer lii ngeen di joxe lu seer la lu jafe la Cheikh Saliou da ko daan mbas léeg-léeg mu wadd ci suuf ñu defeen daa wacc xaalis bi baat ba nga wax a tax mu wacc ko ci suuf yaa ko ni addiyee Sëriñ Touba mu daal koy tegal ci gaalam googu bu ko laal mukk daana fa nekk ay millions muy lebub dépasse mas naa koy nuyu fii keroog Alaaji Magat Jaxate la àndal ma yëkkati as addiye di ko jox am lu ma ko déey sëñ bi ree jël addiye ji dugal ci poos bés ba mu àgg nu génn màggat ni mu waaw loo wax ba sëñ bi ree ma ne ko dama ko ni addiye ji ma la jox du jut sëñ Touba yow laa ko jox moom mooy dugal ci poos bu ni ma yow de da ngaa muus bu fi dépasse ñëwul woon de bii lay dépasse kon nag lii ngeen def ànd ak Alaaji Mbàkke yéen ñëpp ngeen def seen yëf wala ngeen wax ba mu dem ci ba ngeen xam ne di ngeen am tuyaaba ju rëy ñii koy teeru it di ko defar ba mu sont ba mu dem fa ñu ko war a demal fa ñu ko war a yóbbu danañu am lu rëy ndax loolu dafa bokk ci liggéey bi nag boo deman ca asaka dañuy wax ñi war a jël asaka kan la ki ñàkk waaye boole na ci ka cay liggéey kon liggéey boobu ñu leen dénk liggéey bu rëy la masuuliye bu rëy la yal na leen ci yàlla taxawu yal na leen ci yàlla fay ba nun ñëpp nu gis ci sunu bopp ba mbedd mënu jaar xam ni seen addiya jaar na fii addiya jaar na fii te sëriñ bi lu mu nu dig danañ ko gis te dig nañu ba tàyyi lu fi waay def da nga gis pay ga sëriñ Touba dinaa nettali loo xam ne mosuma koo nettali jamono bi Covid bi amee xam nga daw ma masque wu moon du ma laal sel du ma daw kenn xam nga lu ko waraloon ñëw naa fii booba
bi ñu tàmbalee julli jumaa juñ doon teg bu ñoon ubbi du sëñ Muntaxam sëñ Murtada kilifa yu bari teew fa waaye xam nga man comme sama bët bi dafa xaw a dëgër ma wax ba wax joo xam ñu bari dañoo teg seen masque maa ngi leen koy jéggulu jeex na dama leen ni Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan am na lu mu ñaan am na te noonu na dëkk bi wan fil wabaa wal balaa wal balaaya kullaha ak lan wata yi turbaha wa aklaha li ngeen añee neex na di am déet li ngeen naan neexul di nanguwul kon la ko jiitu da ngeen jàppul nangu na tekki leen seen masque yi loolu day làqatu fi barab rek waaye murid yëpp bu ñu ko xamee noonu def ko dafa làqatu rek waaye sëriñ bi ay waxam deesu ko nattable bu waxee rek jëfeel lu mu wax noona la waaye léeg-léeg nag mën na laa romb lu yàgg te xel du ca dem sëriñ bii di sëriñ Habibu ñoon day samay sëriñ bu ma gisee ñooñu rek damay dem sama yoon sëriñ Sohaybu daf daan def maa ngi koy def ba léegi bu màggal jotee wala gàmmu lu bon doonte ñaari bayit la dinaa ko woy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ma woy ko sëñ Tuubaa ndax daf ma ko daan defloo bu koor di kii mun na woyal dara ci koor benn bis nag ma def ci benn xasida boo xam ne mag ñëpp laa ko làmbal du moo yee fii sak bin wa atlin xamaamatun li sikriya ahbaban xafaw ndax ja ahmada daraahum kitaabullahi wal laylu wa duaa wa qawmun ufaatun wal makaarimu wal huda dawiyuhumu kan naxli fii jaw fi laylihim wara xaadimin star a sariati zayeda sëriñ sooy bi mu gisee xasida bi ni ma demal jox ko sëñ bi bu gaaw yal na leen yàlla fay jotaay bi yal na ko yàlla nangu yàlla yàggal leen fi sëñ Seex nag moom ni nu demee moom benn lanu sunu kër yaa dend waaye du jóg ba dem fenn te yëguma dara du xew lu ma yëgul waaye xam naa ne mu demee ak Alaaji Mbàkke bu baax a baax. mag bi mbiram dafa toll fof su sëñ Amidun waxee waxaaleel na Saliou Samb su fekkee sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal su Mamor waxee waxaaleel na Saliou Samb baat yii imaam Cheikh Awa Balla Gaye génne mooy sëriñ bi lu ngeen gis ci mbindam na ngeen xam ni yàlla nangu na ko te dëkkam bi projet de société bi ci biir Matlabul Fawzayni ñëpp ñi ëpp ci ñun jàng nañ ko te xam nañ li mu ci wax ndox nag day xéewal fii mu dem tey ba mel ni nit ñi dañoo jàpp ni ab nattu la ci ñeneen ñi ndax diggante biñ nekk ci xat-xat fu waay tala ñëw ci Sëñ Tuubaa nga jëm si boo fi yegsee da ngay taxaw ñii ci biir ndox mi ak ñun ña ca Ndakaaru benn lanu dimbali leen mooy dimbali suñu bopp ndax ci kenn lanu daje ñi fi ñëw dañoo am fu nu gental ñëw fi fekk si borom Tuubaa te mu sosoon dëkk bii ngir jaamu yàlla kese kon bu fekkee taxawaay bi am na suñ mag bi def lii mu def nga def lii nga def ànd koog mbooleem taalibe yi ci Ndakaaru ni ko sëñ Amidou waxe sànq ni ñi am dërëm joxe nañ ko ñi am ñaar fukk joxe ko ñi am junni joxe ko ñi am million joxe ko nga ànd koog ñoom couvrir leen andi ko fii waxeeg sëriñ bi ni nga waxeeg moom sa wax ji nit ñi nañ am luñ ci tiire maa ngi jégglu nag taalibe bi du jox morom ki ndigal. lii nga def sëñ Samba Diaw def ko dafa mel ni man it ci loolu laa waroon a mën a dugg rek ndax wax ji moom mel na ni bi ñu jógee ci ku baax kee defe naa lépp matoon na waaye nag boo amee dara luñ ci tolli rek mooy xanaa di leen nuyu di teg nuyoo bi ci Cheikh Abdou Lahad mi ak sëñ Cheikh Ibra ak sëñ Youssou ak Cheikh Abdou Lahad ak seen mbokk yu baax yi nga xam ni ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bu mag bi nga xam ni moom la leen di liggéeyloo kaddu yi mooy kaddu masawu leen rek ndax ni ko imaam Cheikh waxee
jëlale naa responsabilité bi waaye coono bi ndaxte Touba dafay am réew du sax ab dëkk te am na ñu dëkk ci réew mi ci dëkk bi sax xamuñu fu dëkk bi am xamuñu it ñi ko dëkkee ndax dëkk boo xam ne bii mën nga faa dox 20 kilomètres te doo ko génn meerub dëkk bii wóor na ma wóor yàlla am na foo xam ne fii la fa xew sax mënu koo xam ndax nit rek la ndax fii dafa amul organisation administrative bi am ci yeneen dëkk yi ndax bokkuñu statut fii benn commune la benn ville la benn village la waaye benn kër la te kër gi daara la daara nag daan na bari sax ndongo dugg ci daara ji yàgg fi lool te boroom daara ji du ko yëg dégg daara yi sëriñ bi xemmeem ko ñëw njaareem di ko bëgguma dugg ci ni nu mu tëddatee bëgguma dara sëñ benn ma ñëw rek xam naa ni xame beeg jaxasoo beeg yooyu rek la bëgg te comme maa ngi Dakar ak yooyu te it xëy na ba yëngu ci jàppale leen ci loolu la mais man bëgguma dara je veux rien du tout mu ni ma pourquoi man ko man li ma bëgg yëpp sëriñ bi di defal na ma ko mu wax ko sëñ bi nag ñu wéet nag sëñ bi def ko àll ju rëy rëy ba keroog bi may tàggoog moom fii ci néeg bii ak tàkkusaan diggante tisbaar la ak tàkkusaan booba leen ne fii ci mbooloo ëpp na 2,000 nit ndekete keroog la ñuy mujj a gisee daa dugg tuuti rek ci kees googu mu doon nuyoo waaw ñu déy ma ni ma sëñ bi nee na nga egg ci biir ma ñëw toog nii ci fët comme fii sëñ Yuusu toog naa fa lu war a jege waxtu mu doog a jóge ci siyaar ba ñëw fekk ma fii toog na ci sama wet lu mat waxtu waxut ba ma defee ni xam naa coono bi da ko jàpp ma jàpp ni sax sëñ bi dafa forbat ma ni nii mun ma déedéet dama doon dallu rek waaye wax ma fa wax yu bare ni ma daa bëgg nga am jom nga am fulla te it sa fulla mun ma bu ko ba fenn fooy dem yóbbaale ko ndax nit de buñ ko fàggool te liñ koy fàggoo foofu mu teg ci loxoom ak tànkam mu ni daa war a am jom am fulla waaw loola nag du ma dugg fii mukk te sama xel nekkul ci moom loola xam naa ni lu mu bàyyi ci man la ba nga xam ne ñun murit yi am nañu yoon wi ñu am mooy xam li ñu yor xam naa li ñu yor sax mënuñu ko xam waaye ku li sëñ bi wax ku sa xel baax tuuti sax war nga xam ne lii du ay pexe mbiru suñu borom la mbiru suñu borom nag li ciy jariñu nit mooy nga xam ne lii la mu laaj muy nga am fit am ngor am jom ba pare la may loolu nga delloo ko sëñ Ablaat ak sëñ Cheikh ak sëñ Youssou ak njaboot gi yëpp di leen xamal ni daal ñun loo leen yaakaar ni mën nañ ko cee def ñun woo leen ñu sant ñu ko te muy liy dem ci sëñ bi rek loolu moom ñun rek la ñu bëgg dañoo bëgg rek sëriñ bi am li mu bëgg te buy am li mu bëgg ñu doon ci dara ànd ko mbokk taalibe yi rek waaw dama bëgg rek sëñ bi lu mu bëgg mu am ko rek ak yooyu waaye ñun wutuñu dara ngir ñu ni sëñ Mbàkke moo bëgg a def lii wala moo bëgg a nekk nii wala moo bëgg a yitteeluñu sax barke sëñ Touba ndax man mbubb mi ma sol ak daamina bi sax gene na ma man bëgguma dara sëñ Touba rek ak liggéeyal ko ak am ngërëm bëgguma yooyu yëpp bëgguma ko xam naa nit yi sax lu neex sëñ Touba la rek bëgguma ko man sëñ Touba rek ak jigéen yàlla ak doon dara ci yàlla rek laa bëgg barke sëñ Touba leneen loolu bëgguma ko jërë ngeen jëf. damay wax kàddu yu gàtt li waral kàddu yi di gàtt mooy dafa am lu ma ñor lool mooy du ma nangu mukk mu mel ni sëñ Mbàkke yu dafa nekk beneen délégation ak mbooloom ñun ñu doon beneen délégation di wax ak moom man maa ngi ci biiram te lii Seexul Xaddim dong laa ko seereel ndax dañoo toll foo xam ne yoonu murit li koy tax a dem mooy ñu boole suñu bopp te boole suñu bopp yi xol yi moo tax ñuy wax ndax jëmm du wéttal mën nañu bañ a gisee waaye xol yi dañoo war a ànd
te loolu nag dama koo gëm ndax jaayante gi ñu jaayante ak sëñ Tuubaa su dee dëgg faw toppante gi day am te nag man salabul ixtiyaar dafa bokk ci kenn yoon wi doo am tànn sëñ Tuubaa moo la tànn jiital la ci ndakaaru fu dul ndakaaru sax jëwriñu sëñ Tuubaa nga waaye nun dañ fa am banqaas daayira étudiant murid juddoo foofu sëñ Aatu di sa mbokk di sa xarit bind na sax téere ci Masaalikul Jinaan di la ko wan keroog ñu toog kon man su ma goree man dama lay jàppee ni man sama kilifa nga ci sa njaboot laa bokk loolu laa gëm keroog bi sëñ bi di ma liggéeyloo ci bopp Hizbut Tarqiyyah bokkutoon ci li ma séentu bokkutoon ci li ma xalaat ndax toppe laa mën ndax moo gën a jàpp ni ci man leneen li responsabilité bi nit ñi lay xool dañuy defe ne am nga bëgg te fekk na man fii nga taxaw rek laa taxaw bugguma dara waaw wutuma dara sëñ Abdou Lahad mii tamit li tax ma fonk ko joxuñu sëñ Tuubaa moo tax man du ma apprécier nit ci objectivité man joxuñu sëñ Tuubaa lay apprécier te sëñ Tuubaa moo la joxoñ loo mën a dégg lu wuteeg lii jàppee ma ci sa njaboot woo ma digal ma lii lay wax li ci des dañoo toll foo xamante ne wax naa ko waa Touba ci kanam naa leen yéen da ngeen di kuréel boo xamante ne fi mu ñëwee yoonu murid da koo soxla Touba soxla ko ndax am na loo xamante ne ku xool réew mi ni mu demee xam ne héritage colonial bi dafa am lu mu fi bàyyi lan la fi bàyyi mooy biñ demee ba conquête territoriale mënatul am ku ne xam ne ne adduna dafa toll foo xamante ne mënoo jël ay ngànnaay naan damay coloniser bi mu weesoo dañoo jël ay inspecteurs d'enseignement ñuy conseiller les gouverneurs ngir lan une politique d'assimilation culturelle fexe ba soppi nit ñi dugal ci lu ci bokkul Sëñ Abdou Lahad mu baax mi bi ngeen tudd nii dafa mës a am bi ñuy commencé suñu exposition bi ñuy def en 1985 ci Daaray Kaamil lañ ko doon defee mu am kilifa gu mu doon waxal ne ko boobu fekk na président de la République Abdou Diouf comme étudiant xam nga état da koy xaw a ragal yaakaar na xëj na li ñuy def luy contre gouvernement da cee xaw a am mu yabal 5 inspecteurs d'état pour mu xool si suñu exposition bi ñuy def lu ci nekk Sëñ Abdou Lahad daal di wax ak genn kilifa ne ko nañ ñëw duñ ci gis mukk lu leen naqari ndax ñii ay ndaw yi Sëñ Tuubaa lañu te it daal di wax kilifa gi ne ko ñii damaa xam li sos seen mbooloo mi judduwul tey ndax ñu ngi juddu en 1975 mu ne waaye boobu saayir si la mbooloo maa ngi juddu keroog bi Sëñ Tuubaa di jóge Ceyeen di ñëw Njaaréem lañu ndax boobu dafa am labbe buy xelal tubaab yi ne leen kii Sëñ Tuubaa mi mënaluñ ko dara bu ngeen ko bàyyee Ceyeen gi dina former murit yi noo xamante ne da ngay gis ñuy dox ci ay peru seng doon ñoo xamante ne xalu sawar mën nañ koo téye seen loxo doon ñoo xam ne naan lu tàng jafeetul ci ñoom kon dañuy génn ci doomu aadama yi doon ay malaayka mu ne tubaab mu xelal tubaab bi ne leen li gën a wóor mooy nañu yóbbu Sëñ Tuubaa Njaaréem waaye nag nañ fexe ba murit yi dugal seen doom école finalité bi lan la woon une politique d'assimilation culturelle à partir de l'école pour soppi ñu ba nga xam ne bu ñu doonee ñu jàng école ba dem université bu ñu la nee murit nga sax nga mel ne ku complexé Sëñ Tuubaa dugal mbóotam ci lu tax ñun ba ñuy watu nel ci biir université watu nel képp am ceetaan la woon sol maxtu ba nag da nga koy def ñu lay xool naan kii lii lan la léegi maase na ci ñëpp kon c'est un processus de révolution culturelle boo xam ne kenn defu ko benn acteur la muy Seexul Xadiim kon sëñ Mbàkke yu ñun sa njaboot lañu on fait le même travail dee ñu woo fu mu la neexee ñun yor nañu lopp 60 kuréelu xasida bu la neexoon ñuy tawaaf sax di wër Masaalikul Jinaan kon amuñu problème boobu si sa njaboot lañ bokk xam nga liggéey bi nag bari na ci ñun noo xamante ne ndax sëñ Muntaxa bu nee tiib suñu kuréel xasida ñooy ànd ak moom bu nee mbul kayel suñu kuréel xasida ñooy ànd ak moom suba ak guddi bu nekkee njaareem kuréelu xasida ñooy ànd weeru safar noonu weeru gàmm noonu weeru muharam noonu kon ñun am nañ programme guddi ajumay Tuubaa sax fi ñu toll ñun dañ koo saxal dañuy xëy ajuma suba équipe conservatoire yi kuréelu xasida yi di ñëw di ko ànd ak moom kon loolu yàlla daf ñoo def ñuy armée boo xam ne dañoo takkoo ak moom loolu mën na laa xañ jot waaye teewut
loo ñu def loo moom lu ñu sëñ Muntaxa def loo ñoo yem kon man lii laay wax rek di ko wax ci turu Hizbut Tarqiyyah yëpp nga xam ne man ba ma keroog ba ma déggee émission bi Touba TV di ko seetaan ci guddi gi laa woo sëñ Abdou Lahad ne sëñ Mbackiou Faye mooy jàmbaar mi ngi woote liggéey boo xamante ne wóor na ma ne yërëm sëñ Muntaxa ci liggéeyam bii ak bëgg ñëwin woo xamante ne day soññee loolu donc ko tax a def fi saa si laa ko def woo sëñ Abdou Lahad mi waxu ko loolu nag moo nekk ci sama xol kon waaw début ba fin man amu ci benn bu may rate ba ci démb si Anta mi bi nga jógee Touba di dugg bi ngay dugg ci émission bi maa ngi koy suivre Cheikh Saliou moom yow ma yóbbu fu sore kon man ci yéen laa bokk sëñ Abdou Lahad mi mu sëñ Abibu nag moom ku ko gis nga sëñ Abibu sëñ Abdou Lahad mii tamit mooy commune bi sëñ Cheikh Ibrahima mi man moom xam na fi ma ko teg ak ni ma ko jàppee waaye xam na ne julli géej gi sax ñëwuma ren te sëñ Muntaxa moom ko santoon waaye moom xam na ne liggéey bii ni mu ñoree sëñ Muntaxa moo tax keroog mu ne sëñ Yuusu mu ne ma yaakaar naa da nga cee yable de waaw ba noppi yemu ci mu ne sëñ Ibra mu ne sëñ Ibra yaakaar naa ne itam de da ngay dem teewal ma fa ci sa gaay yi yaa fay sama jëmm moo taxit waaw waaye tamit fa saasa laa ànd dañ ko wàcce ne daay na yaakaar naa di ngeen toog ndax sëñ bi liggéey bi ni mu ko ñoree kon sëñ Mbackiou li mu wax ne murid yi ñoo war a xamal seen bopp ne Touba dafa soxlawoo sëñ Muntaxa sax laay wax dafa soxlawoo ñëpp xam ne bëgg nañoo def ay nitu yàlla yoo xamante ne ñu gënoon a baax ci lislaam ci réew ñu amoon moom yéene nañu ko mais li ñu koy may nañ xam suñu bopp suñuy xaar mun nañu def leen nangam rek bu boobaa daaw def dara kon fii mu waxee mooy loolu il faut ñu am ay jëwriñ yu ñuy liggéeyloo yoo xamante ne dañuy yëkkati daal di wax ne nañu xëyal sëñ Muntaxa nañu gontal sëñ Muntaxa nañ jànqal sëñ Muntaxa nañ rañaanal sëñ Muntaxa nekkal ko ndax mi ngi ñuy jox cër yoo xam ne bala ñu koo xam rek bis penc ci jot jërë ngeen jëf. jërëjëf kon mbokk yi mi ngi noonu addi yaa ngi nii fekk sa nañ leen teeru leen waa équipe bi nekk Touba sëñ Soni Mbodj ak ki nga xam ne mooy sëñ Jibril Xolle moom sëñ Sam sëriñ Saalix ci liggéey bi wax dëgg yàlla ñu déggoo ci loolu itam di santaat bu baax itam sëñ Pape Omar moom itam mu bàyyi ko Dakar ñëw ci liggéey bu rafet bi ñoom ñëpp ñu leen santaat di leen gërëm ak équipe bi nga xam ne rek moo bàyyi ko Touba ni ma ko waxee soxna Mari Gueye ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm di ñaan laat suñu jëwriñ sëñ Amadou Mbackiou Faye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal méttali ko ci yoon wi ak suñu directeur ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm kon daal xam naa plateau bi moom dina yéeme lool plateau spécial di santaat tey gërëm yàlla nañu yàlla boole defal jàmm ñu dajale waat xéwal yu bari nag indi ko fekkaat fi jëmu ci tedd ji monsieur Abdou Muntaxa suñu borom dëggal ko kattanal ko di sant nag mboolem ñu nekk ci barab bi ndax yaatal nañ ñu ubbil nañ ñu bunt yi wax dëgg yàlla yaatal ñu loolu ñoom itam yàlla na yàlla defal leen teraanga doolu leen xéwal ànd ko wér ñu ànd ko Abdou Muntaxa seen mbokkum taalibe la siyaafi ci war mu sëriñ Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh